watching N24 Radio and Television, and of course, this is the issues that comes your way every Wednesday. It's with me, Sukaiya, you see. And of course, today with me, I have Hasum Cisse, the Director General of the National Center for Arts and Culture, the NCAC, and of course, historian here in the Gambia. As ko defé ñu gërëm sant ak képp ki nga xamantene rek kabila jamono yaak ñoo sétane fi ci N24 Radio and Television. Ñu dalalat lén ci benen programme Isus bi nga xamantene da fay faral di ñëw fi every Wednesday. Su ko defé tay ñu dalal fi ki nga xamantene historian la ki nga xamantene nak réré wut mbir ñu bari ñi nga xamantene ñu ngi fi ci biir réwi Gambie xam nañ kan moy Hasum Cisse. Su ko defé mom Hasum Cisse nañ ko dalal rek mu waxtaan ak askan wi. This is about history, this is about culture. Su ko defé dañ ko jallare rek ci olof bi because ada ak ciosan lañ wax. Hasum Su ko jere jep ma nga ne dina dalal fi ci National Museum. So dégué nak National Museum moy néegi ada ada fi lo fi gis mu ngi mengo ak ada Gambia ak ciosan Gambia dañ ko fi woné nak lutax ñu woné ko fi ñu bari yu ngay gis fi amna ñu nga xamné sax ñu amatu waaw alors na mom lu metti la parce que ada ak ciosan suñ ko am téwu suñ ko dëñjut suñ ko waxtane wut da fay rir balan ko xam so demane ci suñ kër ci saan te duggé ci kër bi tam lu ngaan gis lañu ay saket li ñu ko ay fence wa jana bobu saket bi ay bante lañ koy defal ñu faana faana lañu ay gatax way lolu legi sax mon nga wor bi tay diko gis na ko tax bobu saket bobu dafa am ko lan ko ram dafa dem ci all bi dog gatax bi ñew rab ko mu nek saket way legi rab bobu sax amatuñ ko ma amatuñ amata amaat nañ ñu ko mëna def lola amatu amatu ma benn benn def so xam nga ada bobu mu ngay dess saket mom itam nga def way ki rabba saket bi itam ku koy defer itam ko ko itam xam xam bu mu ngay def so duggé ci kër gi ana na gis ñu ne lan gënd nga gis ak cour ak pour wal way légui machine lañu walé légui dal mo tax ñun ci légui ci sand bi fi ñu fi am gënë ñu fi am cour pour diko wan xalé na amon na ben jamono li lañ jàna walé duggu malo rënd ak yenen ak yenen ya nga gi lañ dan dem itam so agge ci bir kër gi nga duggu ci wañ bi wañ na dana fekk os comme ñetti doj lañ dan tek ni def ma ti fouf wa su paré nga fekk fa sujeer ak bok yu tamé ak keul wa yëm li nga amat alég ay plat ak ay fourchette mo tax fi nak ñu fi am tamé ñu fi am keul ñu fi am leket ñu fi am tenteng ak pour won ko xalé ni amon na ben jamono so dugan ci wañ li nga gis so manam fi dal so gisé dal fi am solo dañu wone yu nga xamne amon na ciir ci suñ ada ak ciosan way yu nga xamne yu bari legi do ko meuna gis té nak nu ñu gëna doxé rek yi di gëna rër parce que ñu bari duñ koy denc so amé kër gu es nga la ya ngay tuxu nga ne ah sanil way sanil ah li ali sa mam mo dan ko amin jëfo sanil ma dem ko ci moto mbalit bi ah mu am ñu xamne suñu kër yi ñu waroñu nekk ci matu mbal ñu wara denc ndax xalé su ñëw ëlik ñu walé na la sa mamati mam mo daan liggéey li mo daan liggéey li waaw so la bëggon wax rek après ñu am pour ñu door waxtaan pour ñu door waxtaan bi Hasum wax nga lu am solo man suma maasi ñu nekk ay ndaw ñi nga xamne amna yu bari yi nga xamantene wax nga ko fi
dina wax ne xawmako sax ba tax ñu ne dañ bëgga ñew fi ni fi ci National Museum bi saka waxtaan ak ki nga xamantene moy Hassou muy yow a great historian ñu xamne lu bari nak rir na saka suñu ci walum ara ak ciosan comme niñ ko waxe ak suñu wé ci walum lan nak la jow xew music bi sax entertainment bi yo yebbu nek li nga xamantene rir na gis nañ fi li nga xamantene mo fi nek sabar yek yo you know li nga xamantene legi hejna suñ koy jëfo sa dañ ko modernize dañ ko défé ni nga xamantene duñ ko don défé nonu mu nek mbir mu doy war ba tax tay nak ñu ñew dinañ ko staté ci fi arabiy ak ciosan bi ci ni ko doré ci suñ kër yi ci gënaayé cour yi sax ci solen bi ak tamit li nga xamné amna solo bu baax ba tay man mu neex ma sax mané ka ndaw mu neeka li nga xamantene moy ndal wa bo mu ci ko ndal bi da xam nga ndal hmm ak ni ñu koy man ni bandu ni koy bobu asore bobu sax lu am amin bo meun ñu tok ñari waxu def ñu bi ci waxtan ndaysan way am bandu num commencé ñu joggé dañ sé def ndox pour jabar bi disina hmm jamono bobu afrique am hmm way bandu daf daan mëna denc ndox mu sedd guuy hmm ba so xeyal nga dem ci toli ba wacc ya pour hansi so ñewé nga dem ci mbandu jël pot may ñu gamal ñu wala pot sax leket lañu daan nañu nga jël leket nga ubi mbandu you know nga tanfa ndox nga na ñu xalé bi ci foyu wa ndem foyu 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 amena bi tang ñu ñoo su ñëw ci bi neñ ci mandi bi la ñaka ñëw ñissan jël ya tank mu mitam na do delu wat kan mo dal liggey mand kan ci ada ciosani gambe a jabari teug you know am lu anga di woyé black sin teug a jabari teug mo dal defer mand ana ko ku nek legui la jamono yakuna legui affaire khalis be tax legui comme neex amal nga dem ci geejgi djel ban ne ya nga defal ndar way jamono juuj dekk bu nek dafa am djobot go xamni ñom lañ xamni legui ban ñom suñu demal ci geejgi ño xam ban ban lu anga wax clé ño xam ban ban mo gëna baax ñu gënné ko fi ko gënné da am dafa am lu ñu tibé ban bi sax ci gëdj gi dafa am lu ñu koy défé hmm parce que su koy lu ñëp xam xam la ñu sax da nga dem jël pel rek wa na ya nga jël ban dédé e wi ñun daan tibé ban bi ñam jëbari tegg yi ni hmm ñun daan tibé ban bi sax xam xam la suñ ko tibé ba paré amin am dañ ko wër ndax bu wo hmm bu xam xam la Si ñoy ñoo ko toyalat ko après commencer liguey bandu ndal bi lolu benen xam xam la ndissa nuñ ko liguey nuñ ko liguey bo gis bandi ni amé mu mel nu mel xam nga fi sew fi reuy fi sew ya ngi gis alu ñep xam xam la bo xamne mu nekk seen bop ndissa te xam xam bobu itam liguey amé bari parce que liguey nga ki bari so demé ñu keñu bari so demé so ñaané ndox afrique bi lañu rub hmm genné boutil nga na hmm am ba légui légui sa you know siwo plastique lay amé hmm wa lolu moy ndal wa xamna su ndox mi tangé mo amé su neug bi tangé mu tang so su neug bi sédé mu tang ba té way ndal nak mom lum tang ndox ma ngi sét ndaysan wa xam nga lolu yépp xam xam yi ñu ala ñu ak ciosan so so ko jabali tegg yu ñu defere be pare nañ koy lak waaw an nga beki waaw dañ defen lu melni four four lu nga wax oven ñam dañ koy defer duggal ci band muñ defer non lak ko ñom ño xam ñata waxtu lañ koy lak parce que mën na am suñ ko amé su lak bi hoppé amane mi dafa xat so asoral ñu def xam xam yeb xam xam la lool yeb lu anglais wax scientific knowledge bu nga xamne ñun
amin suñ mami xamone nañ ndaysan waaw waaw lu motax mané yeen xalam dal nga ndeké ñu ndeké ci bobu rek ndaysan waaw nu nekkal am solo parce que laal dafa nekkal li nga xamné soosi nané sax di nga xamné li nga nekk di nan dal dafa bokk ci wërgu yaram sax mu nekkal lu am solo su ko defé na ñew ci li nga xamantene lu lañ nekk di gis fi bu nekk sabar bi ñu genn ko xamé ci drum waaw waaw fi dañu jaké xam nga affaire yi ñu xumbel ni arak kessam ci arak kessam parce que ñu mbolem lu xew ndax wara ko asu di amé do yaangi ay ñu amé suñu tuddu xalé ay ñu am xumbel mu gëwel dina ñew woy ay ñu dëgg sabar wa suñu sabar nak dafa bari pass da mo tax lu lañ jëmi fi comme soone sabar mo ngi melni nga angale nga na drum rek ban drum la kettle drum bass drum ken xam so soone ndal di itam amin lool la rek dafa am yu gatt am yu gudd yaangi gis waaw ko am nañu ay xiin amen amna gorom yu bari la da ma taf yeb dañu guéné passam ñu yeb pour wal nit ñi né so né sabar rek doy ok ban façon ni sabar nga wax xiin nga wax ndax gorom nga wax han waaw la tungu ne nga wax yaa ngi gis ayo yeb passam ni sabar waaw da ma taf ñu guéné ko fi way yeb nak pour di wané né suñu ciosan mu suñu ara ciosan ko mbir def ci bok ok mbir def ci bok mi ci mi tuddu amen ambolem amen mo xamne dal am la xewal amen nit ñi dañ ci bolé dal ay xumbe té yi na du and mom kenn sabar du and mom kenn lolu kenn mësu ko di légui la xewal way sabar ci tigi da fay and ak boy ak fecc ak tacc so la nga am sabar sabar kat nga am boy kat nga am tacc kat ha nga fecc ka ok waaw ñu ci ala kessam la lay xam waaw waye tam nak so ne sabar bi leg ni ko liggey ni sax du len adak dama len xam xam do dem rek ndok garab ya nga defer am sabar dafa am garab yu xamne bo bu nga war do amul lo leg amul waaw legi ala yi nga gis ak dem sax da dog malaya ne ya nga defer sabar dafa am specific garab yi nga xamné yu lañ ko wara défaré wa xam xam way lolu ñu am xam xam lo xam lolu way xam nga xamné xaaliss ma lay ci duggal rek ak pour défaire pour jaay choice ñu faalam ñu ñu mëna ñu dem laj dok malay na sax ok wa ala ko sabar jaay way nak ñu xam sabar ti sabar bu nek dafa am bant bu ko wara liggéey der bi nek ci kaw ni han dafa am der ne ko da nga jël deri har rek wala del jëri bi rek dafa am deram fekke nak la sax nak bi ñaata at nak bu am ben at ndax ñaari at a fekke deri bey la da nga wara xam bey bi ñaata at la ok wa xam nga asu nga lu lepp xam xam la dega lu lepp xam xam ci sam yaay gis ay hay garant bi sax garant bi ni ha ne ko ne garab ne ko munde tege kay bi dede galan dafa am garab boko wara jele bo xamne da nga dem nga dokko nga xam nu ngoy doge nga les ko ni ndax mo nga tebbi sabar wa xam bu itam xam xam la wa legi nak am ay xam xam yu ñu ngi reer waaw am nga jël sa dem rek jël rag am ala banti malana rek commencé di teug ma banti cassier rek commencé di teug ma dedit wa yi ma suñu ala kessa daf ñu wax ne pour nga teug neund banti bi ak banti bi ak banti bi moy gala wa pour nga fot ko di der bi ak der bi ak der bi la ok pour nga defal gambo bi ni banti bi ak banti bi la wa fi dem ñu fi am yeneen la ko sami am la sabat yo la yene ni bukara
bi tam benen adam nga xamne la ñepp la jaar parce que so xolé yeneen xéñ ni ku nekk na nga amé sen leen di teug ci lo la bëggoon nañ waye jolay ñoo gis yalé bu gara mom kenn nit amu teug lu mat ñenti sabar waye loolu yëpp xam xam la xam na lu ku nekk mënu loolu mala wañu tam suñ affaire yi kumbel yi ni légui la rek légui mom ku nekk ci ay na bok waye amon na ci ada ak ciosan bo la ngay teug sabar da nga joge ci ngibel ngibel rek ñoy mëna tégué sama ok wa ñom la yalla jox xam xam bu bu gara bu dem non la du jola bu nek mëna tégué bu gara dédé fa am jola yu nga xamné ñom la seen mam yi baye xam xam bu be kenn nit di tégué ñenti ndeul wa itamun ya ok so so xolé itam amin fessé dañu oyé amin la sewru ba sewru ba wa bobu itam yeen personne amin sabar wa waye bobu itam teugñ bi dafa neex ne bu nga xamne sa mam mo la koy jangal nga jangal ko sa dom jangal ko dom pass ko dal wa wa xam nga lo itam legi beuretul legi mom amin ma nga nek domi chef sax ma domi bour sax di teug sewru ba wa so lo itam bëgg na nit ñi bay ci xel né suñ ala ciosan ku lu nekk da ko joxon ciir ñi ñoy teug sabar ñi ñokoy fecc ñi ñokoy woy ñi ñokoy leggé parce que ki teug sabar nekkul né moy leggé sabar la leggé sabar mété kenen la leggé kenen la comme lawbe am nga am lañu ay lawbe ok ñom ñoy dem ñu ciat garab les ko yaay ngi ñu indi ko yaay so lo lepp am nga la wone ni suñu ada ciosan dafa am lu anglais di oyé a division of labor lu ñu ñuko commencé bala tuba bi sax manam ku nekk da nga am sa ciir so baye sa ciir nak dem ci ciiri jambul ya ton sal amna sal bidam amin ki sala hole la wa ki sala hole la bidam dafa am ay sabar yi nga xamne soko digge rek tit yi nak duñ sabar yi banex comme la ngay bombolo moy yi bale ci la bok ok bale ci souf comme jamono joju asu bour de bi lañu teug té xibar bu moy génné soko teugé mangi dañ xamné hé il fait que safara mo tak ñu ngoy teugé rek né xamné safara ndaysan amana mo né tum rek ñu hé safara wa dogé ni dem so né tum amuna bour mo dé ñu hé lay dé am bour bi dé ndaysan yaay ngiss ya ba fa ké amin xibaar bu neex la han tam am na ni ngoy tegge waye lool nak yow ki deglu da nga xam garan bi lum tekki wa xam na lo itam legi beuri ñom dañ doon xam waaw ñom dañ xam garan bi waaw comme misal wo def rek suñu tum rek lay xam ni he li mo xew ok tum ñu he li mo xew so garan bi daf daan wax ok bobu téléphone amu am radio amu so ak yu melni ndaysan yi la suñu mami daan waxtani waaw lool motax itam amen so gisé ay no sabar yi ni ko koy teug itam métier la parce que koku su jumé rek xibar bu moy jox moy li ñu oyé légui fake news parce que so def tum pour safara waye mu djoum ne tum ñu fogné nit modé abo fake news wax kay le mota affaire fake news bu ngay dégg ni yépp suñ mami dañ nan ko moytu lool motax ñu daan xam kan mo wara teug you know amin dënd yi ni su dara xewé koku dafa amul ciiram lu djoumuk la parce que su djoumé rek su djoumé ci ni moy teggé rek
you know kebab bu moy joxe dafa yapp waaw interesting waaw ah comme tama ñu nga seuru ba yaangi waaw siko amna seuru ba amna waaw lool yep adala way lu melni siko sax legi ñu ko teug sax legi bari ti te super moy ban waaw moy yi ni sax yi waaw xam nga so ne seulu ba rek bu reuy la amna seulu ba amna siko amna yenen okay waye sa legui sa ñukoy teug waaw parce que bi dem fa am ay façon ala couture ba am il couture ningo am ay yoy yeb ay façon ay façon yi sabar la ci seulu ba te bu nek fa am ko koy teug ak lu koy teugé ndax affaire mëna and okay ñu ay symphony waaw la affaire mu am yi xam nga time bobu lu xam nga legui da nga dem ci studio yi yo nga na mixa waaw xam nga legui lool mo xew hmm ba nga nek sa editing suite da nga mix sound be amen am neta legui waaye ñun suñu mame ñun amen ci ala ciosan dem amul mixi da amul mixa waaw asone couture ba yi asone couture ndig ami ki teug couture babé ay xamna ni moy teugé hmm ak ki teug couture ndingo bi ay xamna ni moy teugé ba affaire yi neex waaw masala waaw so vitam ki bu ke man waaw dañu ay balaf moy balaf bi na mo jaxal tuwa be tay ndax len jaxal parce que dafa beuri passant hmm te itam niñ ko leggé be tay tuwa bi xam batay parce que bante bu nek han lu moy genné ak maramam ki duñu ben lu moy len jaxal waaw so ko xolé abdou ma jax ki bante ak ñent waaw waye bu nek bi ak bi bokké mo li mo jaxal to wone dafa melni comme ñom sen piano waaw ni nga faré sen piano dafa melni li lañ ko mo na piano fi lañ ko jëlé sa lo mu sa ngam wax waaw way bala fon bi mo ba té def lañ jax dafa bëri passant ak itam banti lu bëri so banti bo la lu moy genn du niro ak benen banti ak lu moy len jaxal waaw way li yëpp dina wone xam xam ni ko ñu dafa bëri itam ci la bo waaw dafa bëri façon amna ñu soosé amna yu ajora amna yu mandago amna yu mali waaw dafa bëri way da xam xam ni ben la moy dal amen xam xam ni ko ñu waaw ma sha Allah fu may bomborom bi itam bu doy war parce que xel yu bëri nañ ko am manga ko am nañ ko balanta am nañ ko sarako da am nañ ko jolay am nañ ko sosay am nañ ko waye mom itam nak du nekko bu nga xamne dal da ngay i togré teggu mom pour lan la lambu ci la bok you know amen ala ci lambu amen nga teggu bongo mba su xew xew bu mag amé comme bour mu ngi ñew ina so lan koy tef ñu tek bobo parce que mom duñ koy fecc ko bobo lom dal nekul ñu fecc lañ ko tegg ñepp tok di deglu lu mo tay tam mu outé ak yenen ki mom tam ay banta lañ ko banta wala du banta bu nek de dé fa am banta ina tété so dé mon tok malaine def ko bombolo aso togué ñu genn dara waaw xam xam la ay buñ ko étté yépp xam xam la ki yu nga gis ni yépp han abul fone nice la ni profeta dé li yépp da fay dimbalé bombolo bi genné amin lu wara genn waaw so lu andale wax sound technology waaw sound technology pour wala rek suñu mami né amon xam xam bobu itam pour anam noy été ba nga xamné
soko teggé dina la jox li ak li ak li wa okay so fi moy kora mi mom bu Gambia la wa te ñu ñëpp da ci compte agricole dafa melni Gambia la dundé dal dañu ko daxata bi dem so xolé gëwé di fi ñom jari ñam suso ñam dalo ke badra ñu am do bon sen do wat ñam sidiki do wat yaa ñis ñam aladi bay konté ñoo be ci ñam jari ga ko ya tay Gambia mbolé fu ko la dem ci aduna ci Gambia moko fu yoo parce que ñam jari ñam suso dañ dan dem di jangale ko ra America manaw ay juroom fukki at ci gannaaw waaw waaw ñom ñoo tassare amé xam xamé kora ci aduna bi waaw ñu leen yi nak am ñom sona ñom jali ba nak di dox seen tank ci ma la faté wax itam ko melni banakam bi balafon balafon mo moko génné Afrika mo fi daxono teug ñom na ba Russia waaw ay am yebbu ko balafon ñom na ba Nigeria festa 1977 yebbu fo balafon mo mo ñako gëri jawar amina amina sa daal jawar wax sun president bu ñak waaw afidam comme ñamakala il poli itam waaw itam yu doy war waaw poli comme c'est riti waaw ñaan ñeeru poli jox am nañ tama waaw te sa xol lan mo ta su kay ñu dañ wara ar yi Allah bi dañ ko wara ar ak so xol de Gambia ara ma ciosan yu yeb ci bantu ngi ci ala bi la joge waaw xol rek leket ngay gis mba bant mba der motax amene affaire lu angal wax environnement ñun ku nekk da ci wara jox ndax ñu ar ko ande parce que mbollem li neexal suñu xew han mbollem amene amene so amene xew lu koy neexal yeb ci ala bi la joge waaw ñu bant bi gis mi der mi amé mbolam la fi gis rek wa té li su all bi yaxo ma duñ ko amati duñ ko amati ah am xana ñu dem jëlé ko ñu ñu chayna ba bitim do wa so do la am wax wow su ko defé yeen ñi nga xamanteni yeena ne kadi setan in 24 radio and television ngeen dega ki nga xamanteni moy Hassoum Cissé mom nak duggan ci rew mi lepp li nga xamanteni jot na ko fe wax mu nekk li nga xamanteni man I have little knowledge lima ci xam sa bari wut kon mu nekk li nga xamanteni moy ada ak ciosante fokk na ne nekk na li nga xamanteni war nañ ci gestu bu baaxa baax dafa melni mu ngey reer dafa dem sax parce que xalé ñin ñi nga xamanteni ñu ngi fi oré de suñ ko xamuté ñun suñ doomi fanane duñ déssé dara parce que ñun duñ am anything li nga xamanteni loolu lañ leen wara explainer mu nekkalu am solo Hassoum gum naane nekkul li rek lañ am fi su ko defé nañ jox go ahead to another thing okay su ko defé ñew nañ fi ni ñu gis fi yi nga xamanteni dina né ñoo nekkon magi dembay waaw ñom ñom sa dawda ñom père san jaay ñom gaba jeumpa ñi ñu xé pour Gambia mom bok té su ko fiñ ko diko faté parce que li ay ñu xalé réñ ñi ku melni refrain jési fa ñom suñu ndaka jang ci lañ bok té tubaab na so koy xex da nga wara jang wara jang am dem ñi ñu ñaka dem school Gambia school tubaab ñu jox ñu pèr jaay mo tax la ben misal sumo amam journaliste lo dafa amone newspaper yi keuy ci xabar mu xamne tubab dafa ragal keuy ci xabar tubab lolu la ragal mu xamne si rewi tubab su nit bu ko def dara su genné ci keuy ci xabar rek nañ ja ragal bay mo tam ci la ñew nañ ci 22 adan mo téméré at mo commencé yi no kayti xebar Gambia bu ñu ay di Gambia Outlook and Senegal Daily Report inshallah
di xass tuba bi di len wone lu tuba bi def you know lu anormal la bo wax len ko wa motax amin momita siñu xexal gam siñu ndek xexal gambia pour mom bop ati ñaaral bi jangane tuba dafa ragal bo comme lu angal crowd tuba dafa ragal da motax jaman bi tuba bi neke so aman xew dañu wax ni sa xew bi de mën nga def sabat de Hagen Street way bu roma yi fanel ni wa da la radio have specific number wa legui la wa legui ñoo bëgg legui am na independence legui su amé xew ñum nga invite ko mbir fa fiesta wa jamono joju toob dafa ragal mboro ñom jawara ak ñom joxum pan ak ñom père ñay loolu lañ xam ñu dem ñu na commencé ñu ay political party pour xex tuwa parce que xam nañu tuwa soko bëgg xex da nga wara am mbolo sa gannaaw parce que tuwa dafa ragal mbolo so mo jox la ñaari misal ñi ñu ñaan xexé am na ñaan am yu keuy ci xébar ya ngi gis di xass tuwa bi waaw defal li defal li defal li ak itam amone ay ñu am ñu ay am ay political party ndax ñu am mbolo ndax mëna xex tuwa kon dinañ ñu political party gambia ci ñom la dooré dal ci ñëwé ci walu mbolo arel mo am juroom ñaar fukki at di political party ya gën ci do té depuis juroom ñaar fukki at ci gannaaw gambia mo sta ñak politique té lolu nak ñi am ci ñam nga amona ay jamono rew afrique yu bari sa demé ben la parti nga am way ñu fi juroom ñaar fukki at ren mu nga konté ñu nga tang abi mo la neex la bok mi mo la neex la bok mi mo la neex la bok lu ra gambe rek la inshallah wa té ñu jam am baax na xalé bay ci xel légui nak dafa bari la parti dañ laté légui dafa bari so mu ñu fogg ni way nak amona ay jamono han afrika yépp gambe rek ni ki rew bu nga xamni so ñëwé da nga am parti sangam parti sangam parti sangam mu ngay bokku fi ma bokku lolu gambe rek la am wala suñ dam la waaw suñ dam waaw ci politique waaw fi dem affaire diine itam am buñ ko fat rew diine ni islam christianity da wala fi ñu wone fi ya gis nga bible buñ wone fi ni a jégué na juroom ñaar fukki at juroom ñaar fukki at waaw waaw bu yagal ya pastor fops mo ñu ko indi mom bayam bi la dan am jangé ñu gis nga jamono ji di gambé dañ fonkon seen diina be gis nga ñi am ak chrétien ñu démon rome waaw ndé magali fofu 1965 ci jigen ñu bëre ñu ko jigen ñu tam seen cieur ci diina bi dafa am doole so ko ye fekke temer djon fukay jigen ni waaw fi tam ñu fi am jere alquran mo xamna loxo lañ ko bindé amna temeri atak dara waaw temeri atak dara waaw té loxo lañ ko bindé kana ko binda ñu ko oyé Ousseynou Mariam Demba Thiam 76 Dobson Street ba jamono joju ay typewriter amul computer amul so suñu mam yi dañ dan tok di bind alquran ak seen lox wa ñu ngi ko mass yépp bina bi rafet wa bina bi rafet ma sha Allah li nekk na lu am solo mu nekk halisi gambia dalasi bi muy dalasi bi li ara la am juroom fukki at ak ben dalasi bi dalasi kayit dala ci ci bopam dala ci bopam am juroom fukki at ak ben xal bu yagala so mo ñu way nak ñu jakki ni la mel waaw ay dina dala ci bi kayit la mo am na tali jawara la mo am ñi ñi tek sa ko gerte am ni talal gerte parce que gerte dafa am jeriñ gambia am ñu so xolé moy kom kom al motax ñu xal ci ñeek yépp dafa amon mandal ga gerte
ak mandal ga jowale parce que mom moñu independence ak moñu indi dalasi ak boutout bala ñu am dalasi boutout faawu lañ daan jëfo ak sirine ak pens before independence wow faawu okay xaliss angleterre bu ñu momé suñu bopam nak ba am republique a jowale moñu gënné ci lool mo né gambien na am xaliss ci bopam ndax amene amé koko digga rek xamné xaliss bi bu gambien té su ko li jam suñu ndam dalasi bu ngeen ko fayntu suñu ndam parce que amna rew yu bari té amnu ñu am seen xaliss boko bété waaw ñu gambi yalla dimbalé ni am jëm fukki at ak ben bété ñu am suñu dalasi ak buru waaw té wa ko ñu jéxal ma wan la fi fi history fi da history banjul la xam nga fan ni amna ay blok ya am nga fan yele ndox bi dafa amna manam yoll de dafa ñewon bañ wa yagana na yagana 1948 amna ñu naan depuis bu bañul soho ba tay ñu ngi soga experience flu dede dede nañ ma jégal na way dede abi 48 no xala da yaangi wa bañul nak mom naka jek ci ndox la parce que dafa souffi waay bu xewni nak metti na torop waay bu foti et bi mom bobu mom si asi luñu xam bu ko mel mo am waaw dafa am ñu su jikko dafa tawar ambe tuba bi fi nekkon han daw genn xous dem na bu bakaw abay fi ni bobu lañ jën foti et on the 13 of august 1948 wa ak dina jonne wu metti nit metti am dafa melni amna ñu ci jottona ñaka sen bakkan ñu bari bari il amen benté sa mënu leena konté benté ñax ñoo ci dé metti xam parce que ñetti fan 13 14 15 am nga taw august taxaw august 1948 okay wa to ko fa la bëggu ñu jaar jerejeuf baba su ko defé interesting su ñëwé ci walum bañul ak Florine bi nga xamanteni experience nañ ko just last month ak ñi nga xamanteni ño nekk founding fathers of the Gambia ñi nga xamanteni ño dinañ ne ño ñëkke fi ci biir mi té ño ñu indi li nga xamanteni moy independence wala sax mom suñu bopa su ko defé Hasum bala ño tagato yow nga nekk a very great historian fi ci biir rew mi ñepp xam la c'est ça walum xam ada ak ciosan lan mo la motivate yow Hasum bala ñu la bay wa ada ak ciosan wa ñun fi lañu mësa liggéey wa di dox ci ciosan di dox ci ada di ko wone di ci bind ak di ci def programme bu melni bu may def ak yow ni pour dimbalé nit ñi rek ak di len fatel ala ciosan history parce que yéne am jëriñ ci nit lolu mo la outélé yow ak nigerien ak yow ak you know I mean zambian bi ba yow ak south african sen ala rek lañ outélé rek waaw lu ma tan nak su ada bi réer yi ba suñ ko bayé ko nit ki da fay réer comme melni lak su ko lu am nit lañ wadi lak suñ lak yi ko lak mu set c'est la conscience de voir set na do ko fi nga gis ku tok fukki at ya nga jang english ba fukki at ya nga jang france na ité buñ am pour jang am la ki tuba ité bobu lañu wara am pour jang suñ lakki ndax mu set soy wax soxé dafa wara set soy wax polo mu set soy lak pol dafa wara set sukay parce que lak lu am ñëriñ la asi nit way lak ya ngay reer cholin bi mom reer ya salen bi mom reer lak bi reer way lak bi tam ngay reer legi sa da nga gis sax legi sax amna ñoo xamne sax seen bir keut ni seen bir keut la wax de waxuma ci mbedd mi de waxuma ci school bi seen bir keut sa toob lañu lak seen doom te doomi sosé la doomi jola la doomi salaxu la su ko xam nga lolu di jam so dañ ci wara jokk ni jang lak yi te suñ ko wax mu set way fa melni fa am ñoo xamne fa ñu rusa lak seen lak yi sax
So la ñu ne ha am na wolof la way son wolof setu am na sosé la way son sosé setu bi fa melni sa légui nit ñi sa lolu sa ndam la sax té lolu du ndam du ndam wa okay nga ndam ko la ki diglo ye su ko lolu gatché la torop gatché mo mak wa jël la nga fagné la lañ ci wara def bala la ka bi di fade away because so holé ci school ci halé yi dañ dé mëna indi li nga xamné moy national language why national language bi batay dafa dess because soko holé dañ ñe dem grade 1 grade 2 grade 3 ñu émalé ko ah oh ité mu nekk lu doy war lool la nañ ci tek ité ben ya lu ñu def ni bax na radio yañ radio ak télé yépp ñu ngi wax suñu lakki lool lu bax la té dañ ko wara amé gëna dëgëral way comme mo la wax yépp nak soy wax rek na sét rek soy wax anglais na sét soy wax sosé mu sét soy wax wolof mu sét su ko defé dégg lak bi dafa yom ñaaral comme lu nga wax ñu koy jàngalé né yow da nga wolof da nga namp wolof ma da nga namp sosé tekki wu dé yow dégg nga ko lak bu nek fa am ay loi wa okay english xam nga english amul ñu ay gram past tense present tense you know future tense ah you know la transitive verb intransitive verb suñu lak itam yu lañ am ñu mitam asugay te yoy nak soko jangul so jangul lak bi do ko mëna xam so suñu lak yi rew mi lañu wara jang jangale suñu xalé ci school nak nga mëna dem be yow nga mëna bind book ci sosé ma nga mëna bind book ci jora ma nga mëna bind book ci wolof muy dem jënd book bobu jang ko way legi nak nga gis ko mëna jang français mu jënd you know newspaper ci français jang ko mu jënd newspaper ci anglais jang ko mu jënd newspaper ci arab jang ko way soko bindale ci wolof duko mëna jang nité mëna wolof la nam han lolu na ci wara jokk parce que a nit su lak bi reer rek reer ñun ñu niku ñun mi gambien ak mi kenen lañu sonna ñep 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 moy suñu lak yi dañ nas saxal suñu lak yi té rew nak ñu né rew do ma dem ci kanam mukk fek ya ngay jëfo lak yi jambo dama fa japanese yi di jëfo seen lak coréen yi di jëfo seen lak you know wa boma di jëfo seen lak indian yi I guess indian yi lak hindi you know ak gujarat so ñu pakistan ñu né urdu so demé afghanistan ñu né amin dari ak poste so demé iran you know amé la ñakala amin passion so rew yeb ñu ngi fulal sen lak yi so ñun gambie itam dañ wara jog lool lak yi namp ñu fulal nit ñi deg ko diko jang ndax ñu ci mëna bind letter ñu di ci mëna bind téré di ci mëna défer suñu rew jerejeuf asu jerejeuf Mr Cisse ñu gërem ko sant ko bu baaxa baax mu nekka li nga xamantene moy ada ak ciosan bi nga xamne indi na leen ko fi ci da issues bi nga xamantene da fay faral di ñew fi every Wednesdays su ko defé ñu gërem leen santaleen bu baaxa baax I hope yeen yi nga xamantene yeen nekk di sétane li nga xamantene nekk na ci walum ada ak ciosan su ñewé ci walum sabar bi su ñewé ci walum ñi nga xamantene ño nekk founding fathers fi ci biir rewmi ak sax su ñewé ci walum Banjul mu nekk suñu capital city comme ni mako hess during the flooding ñepp ñu ne Banjul parce que lan mo nekk suñu capital city kon war na ñi nga xamantene ñoy ewo fi ci biir rew mi ñu xam Banjul nan la ak nakala fa deme won comme ka mo nekk suñu capital city su ko defé nak ñu gërem leen santaleen bu baaxa baaxa baax jox leen dig dajé benen issues yéne ngeen jëf